Marème ci loo ne. waaw Soda. yaa ngi jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. ana waa kër ga. ñu ngi fi ñu ci jàmm. woo naa la ba sonn xanaa sonal naa la de. déedéet garaaw. waaw amu solo. maa la woowu woon. dëgg la. damaa bëgg ñu am lu ñu waxtaane ci njëkk ak teraanga. lu dul jàmm lu ne jàmm ko gën. waaye damaa xam ne ñii bëgguñu jàmm. te na sama diggante yow ma gis ñii dañ laa beddi. maami da laa beddi ànd ak Fatou Sagna te ma gis ne tumuraanke nga ci kër gi torop ma bëgg nga bootu sama ginnaaw ma gerre la. Soda kon yow sa woote bu bari bi yëpp li nga ma doon doyee. loolu dong laa doy ma leneen. Soda la ma la waxoon ba nga ma njëkkee woo rek laa lay waxaat gisama xeexuma geeruma wootewuma geer ndax taluma ko nag gisama li ma tal maa ngi ci te su ma xamoon ni lii nga may doyee duma fi ñëw man seen daraay ñàkk fayda yooyu damaa bëgg ngeen génn ma ci ba mu set ndax man yi ngeen tal taluma ko seen yooyu man nekkuma ci foofu laa yem ak yow. Marème dama lay woo ci njëkk ak teraanga ndax xam naa ni yow yëgoo mbooya yëgoo fuy mitti nee naa la kaay ñu ànd nga bootu sama ginnaaw ma gelle la nga bañ kon baax na loolu garaawul nan ànd ñu geer nga lànk ni geerloo kon na sama diggante yow dina mel ne 14-18. Soda daal boo bëggee dégg dëgg man maa ngi jug dem man li ma tal maa ngi ci sama problème man loolu laa tal dégg nga li may lijjanti te pareewul man loolu laa tal taluma seen yi. ak li ngay nëbbu. lu may nëbb man. xam nga looy nëbbu. lan laay nëbb. xanaa sa doom ji. Soda yow foo yégee lii. ma dëkk ci dëkk bii nga yaakaar ne mën na fee nëbb ba mu des ni tëkki noppam kenn mënu koo nëbb di ki nekkoon Côte d'Ivoire nga may ko sam sœur bi mu yóbbu ko Côte d'Ivoire xale bi ñibbisi mi ngi ci samay loxo ma ngëpp xam nga lu lay dimbali nga ànd ak man ñu geer loolu lay dimbali wa ilaa ma wax ko Alaaji xam nga ni ma tëddee ak moom ba guddi fa ma koy tëyee lu ma ko wax dina ko def te xam nga ni jàppal ni sa tànk ngi ci biir kër gi benn baa ngi ci biti te ñoom maam buñ ko yëgee dina métti ci yow torop yaay choisir bu la neex ñu ànd wala nga ber sa yoonu bopp yow laay déglu koo ci bëggal jàmm rek mu ni géeram ko gën a acca wala ci gën a ñu ànd geer bi wala sama diggante yow mel ni 14-18 yaa xool bu la ci neex wala dimbali nga bëgg a lu téere jat ci sama kaw choisiral ma wax ko Alaaji neex maam waxal ko boppam bu ko yëgalee boppam na jàppale sa benn tànk ngi ci biir kër gi benn tànk baa ngi ci biti te bul la bërëngee attan lu la xañ na ci
waaw. maa ci jàmm. sant alhamdulilah. ah nam nañ la de. maa leen raw xam nga rek yaa ma gën a xam man moom maa ngi. 2 3 ba 4 jours duñ la gis. nooy def gis xanaa xooloo nag yu tamit. ah waaw baax na. yu tamit macha allah di Soda. dafa dem marché. d'accord xam naa ci kanam lay dellu si waat. ok waaw comme que Soda nekk fi. ñu waxtaan tuuti. ok Alaaji man daal li ma seetlu ci Marème. mooy Marème léegi changé na. waaw. Marème léegi duggam ak génnam bari na. su demee ba ñëw du wax ak kenn boo ko laajee mu ne la dara. loolu daal jaaxal na ma ci moom. changé na. daa man remarqué moo loolu. remarqué ko nag. à ce point ah. ouais. lan moo ko war a dal qu'est-ce qu'il y a ba loolu. moo ma jaaxal ndax man woo naa ko waxtaan ak moom ba sonn pour mu wax ma mais waxuma dara ba tey. soo ko laajee rek danaan la dara. est-ce que du stress wala quelque chose comme ça wala yi am. yaakaaroo. bàyyi ci xel bu baax en plus yaama. doon na ma boole ak Marème aussi. waaw nee na lu ne la koy wax naan ko dangay góor toog dangay seeti góor ñeeg nee na lu ne daal la koy wax. ma ne ko sa tante la sax am na ci droit mais nag. ni mu koy surveiller dafa ëpp torop sax ba xale bi ñëw di ma ko boole. ok bon pour le cas de Marème bon je te parle sincèrement vraiment li may wax nii gisuma ko seetluwuma ko peut-être que elle est stressée wala quelque chose comme ça quoi. waaw mais booy stressé aussi problème moom dañ koy partager. mais n'empêche dinaa bàyyi xel bu baax ci li nga. d'accord bon maintenant pour Yama. ñëwoon na clamé ma. waxoon na ma la ma ko ci waxoon it dégg na ko mais yaakaaroon naa ni loolu jeex na. mi ngi ci ba tey. sama kër gi vraiment mu ngi tàmbali am yoo xam ne lu ma comprendre la bu teyee Amady Badiane ak i action. di def ay yëf yoo xam ne kenn xamu ko bu subaa c'est Yama c'est Marème doo comprendre quoi c'est Fatou Sognane c'est sa maman Sali maami ne fii mais vraiment y a trop de n'importe quoi. yow kay sa kër gi nag moom mosut a jóg ci problème. te man je ne suis pas le seul polygame fii ci Sénégal je suis pas le seul polygame. waaye yor ay jabar yu bari kër gi mel nii mu mel man lii vraiment y a de quoi s'inquiéter vraiment man daal je suis vraiment désolé mais je vais prendre toutes les dispositions inchallah soobee Yàlla. kilifa daal xam naa ni mooy régler këram keneen du ko régler ku dul kilifa gar waaye nag Alaaji dangaa jéng. waaw ndax nag yor say jabar moom danga leen a war a yemale moom. Soda nag sama xarit la lool nag waaye dangaa jéng de. non Soda mu dafa am temps de jeu il faut ñu may ko temps de jeu toi aussi Soda ci temps de jeu la ne. non on se dise la vérité. sëy dafa may temps de jeu ak arrêt de jeu. mais ñoo ko jëkk commencé ñoo am na sëy am na sax ay arrêt de jeu y a des temps de jeu am na arrêt de jeu. allahu akbar nopp de dalooti na. non expérience laay wax ak yow. waaw baax na man de ba mu juddoo ba tey maa ngi koy soog a dégg. non xamal loolu ak yeneen yi ma la waxul sax am na ay non bugguma laa wax ay remontada lu ne am na ci. yow du nii nga defoon ca Jamila Soda ñëw la même chose Alaaji kilifa day régler këram kilifa day mat kilifa ñeenti jabar du ay caaxaan. ma ni yow dara sa jaan wàcc na. wax nga ma li may wax. je vais prendre toutes les décisions nécessaires. li ci war dinaa ko def toutes les dispositions nécessaires dinaa ko jël. gis nga li fi xew yëpp. classico la rek. kon baax na. je gère la situation dama ko téye. kon baax na. voilà waaw lii moom fi indi woon maa ngi dem. doo xaarañ. maa ngi ma dem ak. doo yendoog man. maa ma dem kër ga daaw it comme que gis nekk nga fii de mooy Firdawsi. Firdawsi. voilà kon baax na. fële. xam nga nu moo ko tuddee. noo ko tuddee. allo kaañ. allo kaañ daa nga ko tuddee. cey góor.
lu bees daal la xam. noonu la. waaye yàlla baax na. yàlla bu baaxee yàgg na. vraiment wàllu kay. lu ma la waxoon jeeg sedd na de. sedd na kay. wala ko nee naa la alaaji maa yor garabam neex mi maa yor comprimé maa koy faj su ma ko tëyee lu ma ko wax mu ne waaw ma góor moom dangay am noo koy def ba moom ko te doo ko yóbbu ci sëriñ doo ko jabar doo ko def la dara loolu système mu néeg la léegi na dafa am lu ma la wutaloon xam nga doom nawle la te fi mu toll nii kenn mënatu koo nëbb ndax dama bëgg na nga fexe ba mu ñëw ci kër gi nga présenté ko waa kër gi présenté ko neex mu xam ko présenté ko Amari mu xam ko d'accord loolu waaw danga jàpp sa njàmbur mu ñëw mu xool bàjjenam tudd nga présenté ko incha allah ndax àdd dafa gudd tànk te boo léegi danga koy sóoraal lu ne mën naa xew d'accord te nga jël sa bët na teg ci sa doom maame danga maytu ko wutal naa la loo xam ne bala ngaa dem xam naa dinaa la ko jox maam ci boppam maame ci boppam ñi mel ne sëriñ capable na am na fit dara fere jëw ko gëmul dara ma bëggoon na ngay geestu dafa sa nelaw yi kenn nelawut nga àddina bi xam nga ban monde la ne lekk ko sa gémmañ day niin fat fos te boo bëriwul ñu bëree daan sa kaw te gis nga buñ la detteeloo di nga ci jëlee ndigg lu yàqu maa ndigg lu rax maa lu damm fu ne dinga fa dem du faju jógal ci li nga ne ma ne xippi sa bët yi nga xool xel jarul lu dul borom xalaat léegi nag lii laa lay jox boo demee nga koy yëngal ba mu fuur soo ko yëngalee foo xam ne nit dina fa toog dina fa jaar nga wis ko jaar loo bëgg ca kër ga moom la ñuy def dina la may jàmm bu ñuy def tàggu la man nag Soda problème bi man yi daal dama cee doxul ah vraiment yi moom doy na sëkk. wéy ma ñaata nga toog amoo doom xam nga sa aaw bi yoru ju koy aaw aawa ciw ci rëw la gëmul dara bëggul kenn ku dul doomam ñaata at mënoo fexe ba am fa doom nga dee ni ku la ko def maa ami la maami avant may dugg ci yéen dama koo téléchargé na ku ci nekk maa ngi téye sa bande nii wala bàyyi la nga wax maami du def yooyu. moo ni la saful la fas saa ñaam yi ba mu fa sëysee ba tey ëmb yàqu sa mënu koo am ku ko def moom noo jël na alaaji teg ko bët jël alalam teg ko bët mu yaakaar ni nan wagu ko bokk ak kenn yow ma dina dimbali jëlal lii nee na ma bu ko ca wisee ku ko ca def bu dee def la fu mu jaar dina ko yëg te moom far force day ëmb ma dina dimbali dama lay dimbali rek man yii yëpp mënoon na ma cee bañ a fekk nga sama xaalis laa yor lii rek 250 000 laa ci fay kon xam nga xanaa am na fu mu faj fat na bunt dama laa yërëm bëgg la def nañ sama bopp looloo waral lii de. yàlla baax na comme lu baax rek nga ci jublu. kese utuma ci leen lu lu baax man yàqee sama bopp laa yàq. baax na comme lu baax rek moo la tax a jóg. waaw lu baax garaawal dinaa ko def. dëgg la.
yàlla baax na. xuma dara lu ma ciy def loolu dongul moo tax ma dem woola amul leneen. waaw baax mu bëggoon na nga jël ko ëf. soo demee yëngal ko ba mu yëngu. foo xam ni ña ngi fay toog foo xam ni fa la ñuy jaar. foo xam ni seenu yoon la wis ko ca. incha allah. day tax rek nga laaj bu ñëwee di wax ak yow. mooy raw ko xam yar loo wax mu ni waaw. sag yar moo tax ma sonn ci yow. mais boo doon keneen du ma la sax lijjanti. boo wooyee ci gerte dama lay fekk si ñu dem ma jox la mbuus. demul ma ñëw. waaye ma jël sama kii bi. wooy kii de ku ko rey na dof fi bari kii moo di dof kii wéru ndeysaan muy xulleeku booy wax moom muy xiini mel ni ganong màggal ay dootoo defati yàlla li mel de yow dinaa la utiliser tuccal la ba nga sonn. kan la nu nopp. ñeenteel la nu nopp. waaw quatrième rek. réew mi moo ko yor. ñeenteel la ko moom. quatrième moo ko yor. réew mi ñeenteel moo ko moom. kan la nopp. ñeent. ñee kenn nobbu leen de. quatrième. ku mu neexul toppal fële. est-ce que doo maat sa bakkan. gis nga. yoon sa xottu taat. kon dina xeeñ de. déggal li dina xeeñ de. déggal li xoolal li. ne waaw. jëkkër. dama ne ñeente la ko yor. waaw. man maa ngi ci sama ñeenteel bii. dëgg. waaw man kii laa gëm. dëgg. ku lay bégal. yaa may bégal yaa may sagal yaa may sigil. waaw maa ngi nii ak sama jamaa noir nii ak sama jamaa noir. loo wax ci Ndiaye. ala baadoo la ca ma juddu fa. jom maanu dignité personnalité. merci discipline. Ndiaye na ko moom. gisuma ko feneen. quatrième moo ko yor. dégg li quatrième moo ko yor. sa jabar mu di la way di la taggaatee di wax sa yu baax lu ci nit man. dara. kumer bokkoo. doomi Njaayeen de dëkk bu mu wàcc tekki fa dara. ndax am na ngor am na yar bari fayda. dëgg la kenn yëbagu leen ci digg réew mi. macha allah. neex na kontaan naa vraiment. maa ngi gën a kontaan naa. nelaw nga. bon ça va j'ai bien dormi. waaye yow da ngay xaran quoi da ngay xaran mën a xaran. nelaw moom kenn dee la. nelaw. neex. oui. xam nga ni dama laa nam. xam naa loolu maa boo génnatee bul yaate. est-ce que xam nga ni boo ayee fee raw. est-ce que xam nga ni boo ayee fee du ma nelaw. yàlla. loo gis. jus bi saf na rek. loo gis. zi madd la. foofu madd. waaw. madd nga wax de. zi madd. madd ban la. madd bi ñuy defar njambaat. waaw mais moo taxit de. saf na loolu. loo yëg. vitamine C la. loo yëg. neex. xam nga alaaji neex boo koy defal danga ko war a defal lu neex. macha allah kontaan. am de. kontaan naa yow daal xam nga lu may wax. dund moom la. man dama doon sukuraat. mais actuellement nii je vis. Je vis le verbe vivre au présent, je vis. Et je vivrai. Et qui vivra verra. Sa téléphone. dama lay waxtaan. waaw. dama bëgg ñu waxtaan. ba jam. yaa la wax loo xam ne dinaa xaw a bett. dina la diis. ci diggante Marème ak yow. Marème oui. waaw. mënut a ñëw di wax ak yow dara parce que am nitu kersa la waaye xam nga ni Marème daa am doomu 20 ans. kan moom doomu 20 ans. doom bu góor. Marème. non Soda non. Marème sañ na am doom ju am 20 ans te nëbbu ma ko bañ ma ko wax. non loolu mooy lan. comme si man bu ma ko waxee dama koy indil problème mais Soda lii c'est grave. oui neex non maa am nii la ma defoon moom itamit. waaw c'est pas normal. comme si man
bu ma ko waxee dama koy indil problème mais Soda lii c'est grave. waaw wuy ma. y a pas de wuy ma. ba neex ne wuy ma. non je tu ma jaaxal ak loolu doon yi ma ci fas waaw. mais non cuuj boo ko bëggee da nga koy bëgg mokki doom dama naa cuuj sax ginaar boo ko bëggee da nga koy bëgg mokki cuujam wala fa ko wax. ginaar boo ko bëggee da nga koy bëgg ak i cuujam. non pourquoi mooy nëbb loolu. waaw tamit naa. non je ne suis pas d'accord waruma nëbb loolu parce que borom këram laa c'est comme si man amul ci man confiance je ne suis pas d'accord. mais loolu mënta wax. ah je viens de déglu ma je viens de comprendre lu tax tutu ñëw fii expliquer ma ne ma Marème dafa am ay problème dafa changé day dox mel ni ku nekkul. kon lii la ma doon nëbb. am na loo xam ne la bett man la. non mais non Soda bul défendre kii. défendre ma ko. je ne suis pas d'accord. waaw déglu ma wax la. non y a pas de déglu ma. munoo maa wax lu ma la déglu munu ma ko parce que lii dafa ma metti voilà dafa ma metti de te kër ga laa jëm. mais dama koy wax kër ga laay dem attaqué ko te boo ko fekkee waxuma la sax attaqué mais dama koy fase may ko baatam parce que man jigéen du ma yeb non. wuy ma. non je tu ma jaaxal ak loolu doon yi ma ci fase waaw. doo wuyu. waaw. dama lay mere de doo wuyu. ma reetaan ma tudd. waaw da nga koy fas sama. waaw wuy ma. bul dem kër ga. pare moo ko fii nitu kersa la loo bëgg a wax ak moom wax ko fii soo demee kër ga lu fa am danga assumer sa responsabilité na à tout moment lu ne mën na ko cee fekk. non am naa lu ma metti tey am naa lu ma metti man lii xaw ma lan la lii xaw ma lan la mais jabar nan nga koy amee mu nekk ci yenn situation te du la ko wax. lu tel ni doom bu am 20 ans mu nëbb ma ko. waaw doo wax non mais lii mooy lan. ndànk tamit. xam nga lu ma lay xamal. xool ma déglu ma fii li nga may wax déggu ma ko kenn mënu maa tere dem kër ga ma fekk ko fa wax ko li ma koy wax et mieux bu ma fa demee fekk ko fa dama koy wax li ma koy wax ba may ko baatam est-ce que je me fais comprendre. damay waxtaan ak yow. si parce que man non déglu ma rek man lii dama xamul qu'est-ce que c'est que ce problème là. wuy ma. waaw soo ko mayee baat xanaa danga may fasewaale. pourquoi ma lay fasewaale léegi lan la quel est le problème. Marème ñëw yaakaar ma am soxlaam ñëw wax ma ko nga dem kër ga fekk ko fa di ko fase. mais na ma ko wax tey nga woo ko fii ci salle bi. mais lu tax waxuma ko man. lu tax lu mel noonu lu tol noonu diiraan Sénégal ba tey mu ñëw ci yow ni uniquement ñëw rek ni la der damaa am doom waaye neex jógal ci li nga ne. ok dinaa ko woo fii boo ko fasee fase. non garaawul. dinaa xam nga lu may mujjee je vais l'appeler ici fii naa koy woo fii mu fekk ma fi ma wax ak moom li may wax ak moom. waaw loolu moo gën da nga wax ak moom ndànk ak dal. non y a pas de ndànk fii amul lu ñuy wax ndànk. fii laa koy woo. waaw loolu laa bëgg nga woo ko ci kër gi. kër ga boo fa demee dañuy yëndoo lu ne ñu def ko looy wax da mosoo faa wax lu umpe maa nga def fa lu umpe dañuy yëndoo lu ne neex dangaa mer. non meruma. grave c'est fini grave c'est pas grave. jeex na. non jeex na c'est pas grave. loo yëg. c'est pas grave. yëguma dara. pas grave. yëgoo dara te naan sama si. yaa ngi yëg grave. loo yëg. bàyyi noonu Soda bàyyi noonu quoi parce que vraiment grave comme que wax nga yaa bàyyi naa. man damay mer de. damay mer de. doo reetaan. doo reetaan xool may.